bismillahirrahmanirrahim wasalaatu wasalaamu ala nabii muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokk jullit yi mbokki talibe yi mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen chaîne bi di Afia TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziaraat dalalaat nañ leen jàmm ci seen beneen numéro émission xew-xewu jamono ñu ànd ak tey sunu gan Serigne Moustapha Messere dañ koy bàyyi d'abord mu daal di nuyoog askan wi bu ko defee mbokk yi ñu dugg ci waxtaan wi. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel sur internet bi ñuy wax Afia TV tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen andi sunu xalaat lenn ci réew mi ñoo ngi nuyu ñëpp tey baal àq ñëpp tey baal ñëpp di ñaan sunu borom boole nu jéggal. jërëjëf macha allah suñuy invité Serigne Moustapha Messere ci nuyoo bu am solo boobu noonu mbokk yi ku nekk xam na réew mi fi mu toll ak ci tolluwaay yi. ñu ngi ci lu mel ne coronavirus bi waaye dégg ngeen jàngat yi nga xam ne mbokk yi def nañ ko ci ak waxtaan yi ñu ci def waaye nag tey nag ñu fas yéene waxtaanee benn sujet boo xam ne dafa am ci biir coronavirus boobu noonu muy ay dons yoo xam ne président war na ko jël jox ko waa réewam ñu gis ko ci yeneen i réew président di dimbale ay néew ji doole ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi waaye dafa mel ne réewum Sénégal dafa wuute ak ñoom doxalin ñu fas yéene waxtaanee loolu tey mbokk yi Serigne Moustapha li ñuy njëkk ci question yi ndaka nga gisee ndimbal yi nga xam ne président mu ngi ko bëgg a jël jëmee ko ci askan wi. waaw koy jërëjëf sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare aussi li ñuy wax ndimbal man première bi rek li may njëkk a dàq mooy baat bi ndax lenn la ci ndénkaanul sénégalais yi ci lañ jël aslëf ngir gàttandoo leen ko ci jafe-jafe yi sénégalais yi dund kon ndimbal dama ko yàgg a wax ne buñ ko tuddee baatum ndimbal ndax ndimbal day ndeysaanu ba mu ëpp. ndax président boo ko falee. jox ko budget dénk ko say ressources naturelles dénk ko sa police ak sa gendarmerie ak ya ci aju pouvoir nga ko jox doole nag boo ko joxee nit ki da nga koo sant ne ko liggéeyal bu ñu demee ba yàlla indi am natt na mu ko daan defee mu wàcc ci suñ kaw ñu koy wax Covid 19 situation bi fii mu toll ñu indi état d'urgence couvre-feu ci biir réew mi sénégalais yu ci bari dematuñ yéen doon jàpp yëpp yu ci bëree bëri kale li ci marché yi ak ñi nga xam dañu doon dem ci place yi ouvrier yi doon liggéey ak ñëpp ñu ci bari seenub liggéey xaw a taxaw. looloo waral état obligé ngir génn lenn ci alalu Sénégal yi ngir dimbalee doon ko jënde ko ab dund ngir yóbbu ko ci ñoom kon donc loolu première du baatum ndimbal donc li ñuy wax ci loolu nag mooy li ci ëpp responsabilité daal mooy sénégalais bu ne xam ne alalam la nit ki nag na ngay def ba fonk te saytu sa alal yow yaa koy defal sa bopp état du Sénégal it xam ne du ndimbal lu muy wute mbooloo wala base politique wala pouvoir ba tax mu yëkkati ko jox ko Sénégalais yi kon nag nañ xool ñi nga xam ne yelloo nañ ko te gën a sonn gën a lott ci doomu aadama yi ñu fexe ba loolu yegg ci ñoom. kon Serigne Moustapha dafa mel ne dàq na baat boobu ñu ne ndimbal la moom dafa mel ne daf ne alal la joo xam ne moom la population bi moom mu war a jëmaat ci ñoom. Serigne Moustapha gis nañ ne mbir mi dafa mel ne njuuj njaaj da cee tàmbalee dugg. waaw mbir mi moom njuuj njaaj fi mu ci tàmbalee dugg rek boo xoolee ministre bi nga xam ne mooy Mansour Faye ak président de la république ak Abdou Karim Fofana ñoom ñett kenn ku ci nekk li nga jox sénégalais yi bokkul ak li sa morom joxe ndax kenn ku ci nekk bilan bi nga xam ne moom nga génn nangami tonne la ñuy joxe ak dund bi nangam la bokkul ak sa morom kon première njuuj njaaj am na ci. deuxièmement ba ñu jox ko ku ñuy wax Diop Sy ab responsable APR la même bu doon woon responsable APR député la jàpp naa bu ñuy def appel d'offre liñ naan tibb ci saako bi delloo ci saako bi la duñ ko war a jox ko xam ne ci seen biir la bokk. loolu ak njuumte la tey ak jalgati am na ci. beneen bi ci dooleeku mooy li nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ def ci transport bi te am ñeneen ñoo xam ne ay doomi réew mi la yëkkati seen alal jël seeni camion joxe gratuitement ki ñëw ne damay def gratuitement nga tegg gratuite ji fii jël nit di ko fay. loolu ba tey njub deuxièmement ba même bu fekkonte lu ñuy def appel d'offre la Diop Sy amut camion yi mën a transporter ceeb ndax camion yi mu yore mbalit lay tonni kenn du jël camion yi mbalit nag di ci def dund ba ay sénégalais dunde te am ñoo xam ne seeni camion ñu ngi ko teg te doon ko def gratuite première erreur bi rek mi ngi noonu. oui comme ni mu ko waxee jox nañ marché bi ki nga xam ne mooy Diop Sy bokk ci député yi nga xam ne ñu ngi Assemblée nationale. ba pare bokkaat ci parti bi nga xam ne mooy APR bu Macky Sall. muy loo xam ne moom rafetlu ñu ko benn yoon askan wi tamit rafetlu ñu ko. naka nga gisee loolu boppu taxawaay nga xam ne nguur gi ci la am ci ñàkk a dimbale niti réewam ñàkk a naw loola wala ak politique la. waaw première bi rek xam nga état moom toujours dafa am fonctionnement bi muy doxee fonctionnement bi première bi rek mooy ñoom lii nga xam ne ñu ngi ko teg ngir ndimbal. dañoo wax ne dañ ko jaarale ci bourse bi te li ëpp ci niñ enquêté woon bourse bi base politique lañ ci doon wut seeni nit lañ ko joxoon
parce que bourse bi fii nga xam ne mooy ci dëkk bi ñu nekk di Touba bari na ñun dugal ci bourse bi ñu di ko lekk di ko fayeeku ñoo xamante am na ñoo xam ne sax dundatuñ far nga dugg ci kër fekk chef de quartier bi bind soxnaam bind doomam bind ay rakam ak i xaritam ñëpp di fayeeku ci bourse bi di ko lekk première jalgati mi ngi noonu. kon donc bu ñu nee dañuy jëlaat ndimbal lu jëm ci biir Sénégal yi jaarale waat ko ci bourse bi deuxièmement bi jalgati moo feeñ ba ci mbirum Diop Sy mi mais dama jàpp ne bu fekkee séddale bu war a nekk transparence li nga war a njëkk a def au lieu que ngay jël xaalis di jënd ceeb am na baykat yu nekk ci biir réew mi. da ngaa war a jël appel d'offre ne kenn ku ci nekk ne indi li mu yore ci tonnage ceeb ñaata tonne la. waaye fi mu ne ceeb bi lañ lay wax junni tonnes yu bari amul benn fepp buñ ci bayee ci réew bi dañ koy génn jëndi ko donc bu fekkonte ne baykat yi nga xam ne ñi ngi àll bi amuñu ceeb nga ne man kat doomi réew mi laa bëgg ñu jaay ma ceeb bi def appel d'offre ñi nga xamante ne bii ay opérateur économique nekk ci biir réew mi di jaay wàllu ceeb ñëpp indi bu ñu demee ba mu leer na li nga soxla ci stock mënuñu la ko jaay nga doog a génn wutib étranger bu la ko jaay première mooy jàppale sa doomu réew mais bu fekkee da ngay jëli étranger jox ko bëgguñu jaarale ko aussi ci bourse bi nga jëlati sab goro teg ko ci muy Mansour Faye première bi day mën a maanaam li ñu naan tuba yu paate képp ci boole sénégalais yi dañoo comprendre gul lu xew moo tax nit ñu bari fi mu ne ñu ngi dem mais defaguñ seen xel ci biir tund bi parce que wan nañ ko nit ñi affiché nañ leen ko nee nañ leen dana am mais ba tey joxaguñ leen ay orientation yoo xam dañ daan la boo bëggee am ci dund bi kat fii ngay jaar mais nag li ñu daan gis la ñuy gis mooy jaarale ko ci ay base politique donte ñi ngi naan ci gouverneur la jaar ci préfet jaar ci sous préfet mais buñ ci dugalee homme politique yi nañ daan def lañu def ndax ndimbal nekkul ne tey la mas wàcc ci réew mi li ñu woowee ndimbal mais nag nañ ko daan séddale yoon bu njëkk ca séddale ba tey moom lañ tegal parce que bourse buñ ko waxee li ëpp ci sénégalais yi bokkuñu ci bourse bi te boo ko jaaralee ci bourse tey mën ngaa dugg ci kër goo xam ne 4 personnes dañ fa fayee ko bourse boo doon séddale par saako nga dugg ci kër fekk fa saako ñeenti saako ceeb nga fa nar a wàcc kër yi amul bourse nu ñuy def mu nekk première erreur yoo xam dafa dajaloo ci biir ba tey état comprendre gul wala waxtaanagu ci ak Sénégal yi moo tax ñi nga xam ne xam nañ ni mu demee ak bourse bi ni ñu ko tëralee tiitaange gi ñu ci am mënuñu la ko wax benn ci man mii am naa ci tiitaange parce que bi ñuy mujjee def réunion ma fekk ko ci biir commune bi préfet toog sous préfet toog élus locaux yi ci département bi toog ak député yi ci département bi ki nga xam ne moo yore di bourse bi dafa taxaw carrément jël kàddu daan ne bourse bi xam na ci ay jalgati ak i nduxum yoo xam ne ñemewu ko wax xam nga sax loolu yaa problème koo xam ne yaa ko jiite 1 yaa ko jiite SN1 SN2 SN3 SN4 ba ci SN5 bi nga xam ne sëñ Mbacke Mara moo ko jiite boobu amagut lu commencé gut kenn mënu ko ci wax xamuñu dana baax xamuñu dana bon léegi yow yaa jiite SN1 2 3 ba 4 léegi yow nga mën a taxaw ne lii baaxut te am na nit ñu ci fayeeku nga xam ne ñii ñu ngi ci fayeeku nga gis ñoo xam ne dëkkuñu ci dëkk bi am kenn koo xam ne sax ci biir réunion bi lañ souligné mu ne moom ci biir bourse bi ci la amee départ pour doon commerçant di liggéey kooku wata lekk bourse parce que bourse ki toog xiif lekk amut fu mu jëm moo tax bourse bi jug waaye ki nga xam ne daf ko jël di ko dajale ba mën a am départ di liggéey kooku taxut bourse jug léegi nag problème boobu ba tey moo fi posé ba nag ni état comprendre gu tey waxagul Sénégalais dara lu leer ci loolu kon dafa mel ne bii bukki bii nduur bii sàmba waaw ko gars yi doxal kon ba léegi dañuy yem taxawaat foofu nga wax dafa mel ne Sénégal autorités yi Sénégal yi bala ñoo mën a dimbali seen askan faaw ñu jub ci lu mel ne campagne wala lu ñëw ñu daal koy politique waaw loolu politiciens yi la xam nga c'est-à-dire que autorité mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk gouvernement bi nga falee président de la république day tabb ministre de l'intérieur teg gouverneur ci gouvernance yi ci région yi kooku mooy représenté état ci biir région bi teg moo nekk ci préfecture mooy représenté état moom it encore ci préfet ci département yi daal di teg sous préfet ci ak commune arrondissement yi ci sous préfecture yi noonu la état di doxee loolu mooy wàllu administration ni mu doxee nga xam ne tous les ministères lañ seen état lañ fa représenté waaye kantaan ni nga xam ne ñooy dem ci mbooloo mi mooy homme politique yi ñi nga xam ne dañu bëgg mbooloo c'est-à-dire que ma nekk leader politique wala mu nekk homme politique di nax sama askan damaa yàgg a wax ne population wu Touba dañoo yàq seen i jikko ba non seulement dama naan ginaaru pondos moo leen ëpp valeur parce que boo yoree ñetti téeméer da nga ko mën a jox quelques personnes ñu dugg ci oto di la tàccu la ko sar xoleel poulailler yi boo ci yoree ñetti téeméer mënoo ci amul ginaar c'est-à-dire que yàq nañ jikko nit ñi ba nga xam ne bala ñu leen a mën a jariñ bala ñu nit ñi am ci ñoom jariñ période politique day jot ñu yore asiyef suyal leen ko nit ñi jug tàccu sar xole te lépp seen alal lañ leen delloo mais nag dem nañ ba gëmal nit ñi ne leen fokk pour nga dund da ngaa war a business sa jëmm c'est-à-dire que ne business sa jëmm mooy carte nationale d'identité bi nga yore nga xam mooy représenté sa jëmm da nga koy jël di ko jaay
jaay ko 1000 francs jaay ko 2000 francs te aussi xamoo lan la mën a jural ëllëg. donc loolu politiciens dañ cee tàmbaliñ ba nga xam ne njariñ lii seen njariñ de ñoo moom xaalis bi de ñoo moom ceeb bi ñoo moom diw gi ñoo moom lépp mais toppaat nañ ciy daw bañ takkaat leen ci saret tegaat leen ci firnde joo xam ne non seulement toog bàyyi bañ ko soxla sax moo ko gën ndax gis naa ñoo xam ne actuellement nii ñi ngi romb ci commune bi di gis ceeb bi ñi ngi dégg ne état mi ngi indi ceeb waaye xamagun fu ne jaar ngir mën a jariñoo ci ceeb bi te pourtant seen alal la nit ki nag boo ko jox alalam première orientation moo ci jiitu ñu def ay communiqué yu leer bëgg ci dund bi te mérito ko jaaral ci barab sàngam ak barab sàngam ak barab sàngam fa lañ ko joxe ñun tànn ci commission yi ngir ñu war ko distribuer it ñu tànn nit ñu am valeur ñoo xamante yàgg nañoo xeexal seen population mais bu fekkee da ngay séddale ndimbal jël cas social di ko séddale le social bala moo tal kenn boppam lay tal akum njabootam séddale bépp nag loolu ci am non seulement ñi nga xam ne tànn nañ ne dugal nañ ci commission yi ñoo gën a sonn ñeen ko yët li ñuy njëkk a def mooy stocké seen kër ak seen i magasin doog a mën a tal population ba ñu ko yët ni mu ko waxee bala ñoo mën a jox kenn faaw ñu dàq mu dugg seen biir kër dafa mel ne kon gars yi noonu lañ ciy doxalee ma taxandiwaat ci dëkk bii di Touba Touba moom dafa mel ne moom dañuy jàppee nit ñi comme ay xar sax laay wax parce que booy xool nit yi Touba dañuy ñëw jaar seen kaw jàll ci gars yi fi nekk muy côté mairie bi di fépp gis nañ maire joxe lu mel ne xaalis bu joxe 200 millions su ma jumul te mun fi yor ay forage noo xam nga bu dee ci côté forage moom dafa am lu xew ci biir ndoxum Touba te waxaguñ ko ba ci jiitu mooy Touba réseau bi fi nekk dafay yàgg teew yu ci bari fi la ko sëñ Fallou fekk bàyyi sëñ Abdou Khadir bàyyi ko fi sëñ Saliou bàyyi ko fi Cheikh Mamadou Lamine Bara bàyyi ko fi sëñ Sidi bàyyi ko fi teewoo yooyu non seulement warut a mën a yët ndox sax nit sax ndox mu mi naanati parce que bu fekkente ne teewoo boo xam man bi jaar ci sama biir kër ñaar fukki at ak nangam dëkk naa ko Touba teewoo bi kenn mësu koo sensé te ba nag ni moom a yët ndox premier rek problème a ngi noonu Touba day doon loo xam ne dañ ko distribuer bi ñu dénkee Abdou Lahad Ka dëkk bi dañoo jël ndox mi dénk ko ku ñuy wax Moustapha Dieng Maawu Rahmati kon ndox mi ak commune bi am nañu wute léegi nag kin dénk ndox mi li ñu war a leeral population bi mooy Touba dañu fay ndox loolu dañ ko war a yokk yuuxu ko ca kaw état dégg ko xalifa général des mourides dégg ko xam ne ñun dañuy fay ndox te ñun ci système bi ni fayee ndox moo gën a garaw parce que saaru kidnappé lañ ñu jàppe dañuy jaayee bitéelu ndox 125 ñaar fukki dërëm ak juróom nga dëkk ci kër naan ñeenti bino ci bis bi rek automatiquement yàq nga xaalis kooku bu amoon facture mënoo ko yàq parce que ñi am facture ndox mu neex nga xam ne ci SDE lañ jógee danañ mën a naan di sangu di fóot di togg ci ndox mu neex te duñu fay facture 30 000 francs 15 000 francs sax duñu ko am facture kii fay li ëpp 15 000 mooy ñi nga xam ne entreprise lañ yore ak yu ci aju kon donc ñun ñu amoon contour man bi Mansour Faye njëkk a taxaw ensemble ne Touba dañoo war a fay ndox man maa njëkk a dal ci kaw mais actuellement situation bi ñu dund man Touba di fay ndox moo ma gënal parce que man ma am robinet ndox mu neex di fay facture 15 000 francs moo ma gënal ma global li may fay ci ndox nga xam dama koy jënd par butéel ba ma ko dajalee mu ëpp 15 000 francs donc beneen bi ci dooleeku mooy li nit ñi war a xam mooy benn machine bu mën a daw 24 heures sur 24 di am mujj amul pompe yu ci bari dañuy daw 24 heures sur 24 bu fekkente ne da ngaa teg tey ji forage yi Maawu Rahmati ni muy doxee am na nab yoo xam ne fii may wax ak yow li ci des ci ndox bariwul léegi mu jeex nga teg machine boo xam ne 24 heures sur 24 day pomper ci nab bi di yóbbu ci réseau bi mooy fi ndox may jaar ngir dem ci population ñu di ko naan léegi au lieu que nga mën a pomper mu duy sëtadoo bi ba mu fees léegi mu def réserve machine bi noppal wala sëtadoo bi mën a réserver ci mën a yóbbu ci biir réseau bi non am na forage yoo xam ne seeni sëtadoo baaxul léegi muy pomper ci nat bi di dem ci réseau bi direct kooku mënoo am machine bu yàgg beneen ba ci doole ko mooy dépense duggaan nañ parce que courant ba mi lakk te non seulement mënoon naa nekk loo xam ne day taxaw pomper tey une heure de temps wala 2 heures de temps dana ko pomper mbànn mi mën naa fees sëtadoo bi la jóge ci sëtadoo bi mooy dem ci biir réseau bi donc nit ñi di am ndox bu boobaa coupure courant ak ndox dootuñu ànd mais fii fu ëpp ci Touba bu courant coupé ndox ñàkk li waral loolu mooy sa portable bii tey boo ko roofoon ci prise bi bu courant coupé da nga am téléphone bi dana dox dafa am batterie bu nekk ci biir courant Senelec bi daf koy jox 220 chargeur bi mu jóge ci 220 jox 12 volt téléphone bi mais taxut téléphone bi di taal 12 5 virgule nangam pour cent lay taal mais boo roccee chargeur bi tey jii jëmmi téléphone dana réserver courant mais nag bu fekkoon te ne tey jii da ngaa branché le chargeur bi direct rek téléphone bi am courant boo roccee chargeur bi téléphone bi daa war a fay mais dafa am lu ne ci biir luy téye courant bi muy batterie bi ñun nag problème bi ñu am mooy saa bu courant amee ndox dana am bu courant coupé dana ñàkk ndox mais li ëpp ci machine yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon machines yi dañoo panne réparation lañ doon def mais kenn defu ci yu bees mais xaalis bi ñuy jaayee ndox mi foofu mooy problème bi bu ñuy wax dañuy souligner ne Touba dañuy fay ndox li ñuy jaayee ndox fu mu jëm ak kan lañ koy jox
ba bu ñu demee ba am problème mu pompe Touba ca kanam génn xaalis bi ko murid yi joxoon def ci. bu nee tey ji maawu raxmati ñu aj seeni loxo dañ ñoo yàgg xeex dañ ñooy saboté ba kañ léegi li ñu war a njëkk def mooy Touba ndox mi ñuy jaay fu ñu ko jëmee parce que ñoom fayu ñu benn location fenn fu benn forage nekk fu ñu fay location suuf amul. suuf si yëpp ci biir dëkk bi la bënn ñu napp ci titre foncier jàmbur ci biir titre foncier dëkk bi lañ ko bënn donc kon fayu ñu location état du Sénégal dégg naa confrontation bu doxoon diggante Abdou Lahad Ka ak Aly Ngouille Ndiaye sëñ Modou Lo Ngab ci biir ka sëñ Touba gi la woon. bi Lahad Ka waxee problème courant dana ko courant moom diiraa may nekk ministre de l'énergie man maa ko daan fay ci régime Macky Sall bi kon donc am na yeneen problème mooy boo demee bay jaayam ndox te nee nañ la fayee ci courant fayee ci location li ngay jaay fu mu jëm donc loolu ça n'a rien à voir ak fonctionnement de maire parce que maire donte am na commission boo xam day dem ci wàllu hydraulique mais taxut nag ñu dénk ko ndoxum Touba mu téye ko ci loxom mais bari na sooxe yoo xam ne première prioritaire mooy bu ñu nee commune bi génn 200 millions francs CFA def ko ci wàllu ndimbal forage warutoon a am problème moom it maire bi di jëkk 200 millions di ko jëndee ceeb ak diw ak suukar di ko jox population te naani ñu ndax nit ñi fekk nañu jox leen kotool jox leen eau de Javel jox leen lépp raxasu nañ mais nag lekk lañ bëgg avant ñuy lekk nag dañu am ndox mu ñu naan donc Touba ca kanam 1000 francs yi ko murid yi jox loxoom dafa xat parce que bu ñu ne la hôpital Touba ca kanam tabax bu ñu ne oto mbalit Touba ca kanam indi bu ñu ne environnement Touba ca kanam ñëw bu ndox mi ñëwee Touba ca kanam ku ne xam ne loolu loxo bu xat la participer ci université bi joxe ci seen alal jël ci bâtiment dafa doon loxo bu xat mais nag li ñu war def mooy organiser saaru kuréel yooyu ba mu tege ci yoon ba nga xam ne kun ciy falati dañ la ñëw rendre compte lu leer ne bi ma falee kat lii laa def fekkoon naa ko fii laa ko jëlee fii laa ko yóbbu loolu rek mooy changer système bi mais commune ak Maawu Rahmati am na différence bu am ci seen biir aussi it ñi nga xam ne ñoom lañ dénk Maawu Rahmati war nañu yokk ay jël ndax li ñuy defal population bi dara leeru ci dara leeru ci kon dafa mel ne buñ déggee kàddu yi Touba mu ngi fay ndox comme yeneen dëkk yi te ñu gën a seer la yeneen dëkk yi gën leen ko ñoom ñu gën ñoo seetle encore parce que liy problème bi da ngay xëy rek benn waaye solo bologam ñëw taxaw ci sa buntu kër gaarab sare wàccal la ay xotti bidon xamoo fu bidon yi jóge xamoo ndox mi nu mu demee indil loo ko rek jaay la ko nga di ko naan yàgg sa njaboot première heure la ñu naan ñun ñooy ñi gën a dansé ni ñu dundee te loolu dañoo jàpp comme genre esclavage mënuñoo wax kilifa yi mbaa ñu wax dara jàppe ñu ci kidnappé ñu ci benn roq boo xam ne forcément rek lii danañ ko def te tey jii boo jugoon di donné sa di wax sa xalaat lii njëkk def mooy dañ lay giñ ab yéefar nga ak gamoo dara ak da ngaa weddi sëñ non mbir mi dañuy demee ci am xel te xam ne Touba ci développement nekkul ne dañ naan Touba ci développement dañuy naan ndox mu bon wala dañuy nangam wala dañuy nangam déedéet autoroute bi sëñ Fallou bàyyi ko fi woon développement moo indi autoroute 416 milliards leneen ak leneen noonu lan moo tax mënta développement ba nga xam ne nabu ndox mu neex mi ci Touba boogo ci penku bi nga xam ne Touba mën na ci naan ba yeneen dëkk naan ci experts yi dem gëstu lool nan lañ def ba mu duggee ci biir Touba mais Touba ni mu toll 95 villages ku ne xam na ne te xam réalité dëkk nu muy doxee war nañoo dépassé di naan ci soto doon ak wax dëgg yàlla merci beaucoup Serigne Moustapha kon bu ñu déggee wax ji dafa mel ne comme ni ñu ko waxee sànq Touba dañ leen jàpp comme ay xar nañ ma baal ci wax ji lu neex gars yi noonu lañ leen di def kon boo xoolee Touba moo gën a cher ndox yeneen dëkk parce que Dakar boo xoolee biteel ndox ñaar la fay jar 25 francs sëñ Moustapha dañuy taxawaat foofu ba ci kanam tuuti nag ci ndox moom noonu léegi ñu laaj foofu noonu ndax ñi nga xamante ne ñoo war a saytu lool ñoo ngi saytul askan wi lool waaw xam nga lii problème bi mooy ndox mi nga xam ne ndox mu naqari la ndox mi nga xam ne ndox mu naqari la ndox moom lañ am problème wax ji doo dégg kenn ku naan la ndox mu neex min may jaay moo am problème ñun ndox mu naqar lañ am problème c'est-à-dire que ne kon liñ ñu bëgg a jaay fexe nañ ba mu mat mais li nga xam ne jaay ñu ko mooy am fii may wax yow fu ëpp Touba dañuy rootaani donte Touba ci kanam monté nay pompe fu ëpp fi may wax yow ci Touba dañuy rootaani sànq nii préfecture bi laa jógee ndaam dem naa jàpp képp bi ma laajee soxna si bëgg a jàpp dafa maa wax ne ñoom dañu am problème ndox jàpp laa la wax pour julli ñoom dañu am problème ndox daaru mar naan ji li ëpp ci Touba dañu am problème ndox ba tey mais te ndox mi ci Touba yëpp kenn benn kuréel lañ ko dénk mais ba tey kuréel gi génn gu rendre compte wax population bi ne la ndox mi nii la demee Touba ci kanam ngay dégg ñu wax ak ay bàyyi defal yàlla mais ba tey déggugoo kenn ku bokk ci Maawu Rahmati ku génn leeral nit ñi lan moo xew ci ndoxam Touba kon c'est-à-dire que ne beneen problème am na ci boo xam ne ba tey leeral gu ñu mais Touba ndox ak nangam ñun ñoo gën a seerlam ndox ci àdduna bi boo dee xool ñoo gën a seer lu ñu fay ndox te ñoo gën a salte nuñ koy naan parce que non seulement nga yët la biteel boo xam ne da ngay yeew rek ñu duy ko ci biteel ñëw teg ko ci sa kanam xamoo ki la ko yët xamoo ci yan anam la ko yëte non seulement loolu ay risque da cee daje yoo xam ne kenn mën laa wax li ci nekk lépp te dañ ñu koy jaayin wu seer léegi nga xam ne boo amoon compteur tey jii nga di ko naan 24 heures sur 24 facture bi ñu lay yët tey jii mënta seere borom ba 15000 francs Mbàkke ay 7000 la ñuy fay facture
ay 7500 te dañ ciy naan di ci sangu di ci fóot di ci togg te ñun non seulement li ñuy jënd ndox naan lañ ci def segg café ak togg bitéel bi boo ko jëndee tey ji balaa bëccëg gi mu jeex nga jëndaat benn bitéel ñetti buntu kër yoo romb fekk mànd maawu raxmati tege ñu di la jaay ndox dëkk bépp occupé nañ ko ci njaayam ndox mais li ñuy jaay fu mu jëm loolu mooy problème bi loo xam ne ba tey rendre gu nit ñi compte parce que fekkoon dañ naan la maawu raxmati kat ci ñaari at yi tabax na ñaari forage yu bees nga ne ñii li ñuy jaay ñu ngi ci def mais tabaxaguñ forage lu ñuy def bàyyi defal yàlla ñoo leen jox teene ñooy jug mané combat bi dem defal leen forage wala ñu ne sëñ bi def nangam bu courant ñëwee ñu ne état ko fay non seulement war nañoo rendre compte lu leer daal man ko côté boobu laa ci am. kon dafa mel ne dañuy njëkkante ak waxtu bi parce que waxtu bi mu ngi bëgg a xat. sëñ Moustapha dañ naan tegg ndox mi duggaat ci population bi. pourquoi nit yi Touba mënuñu nangu ne Covid 19 am na biir Touba. waaw donc loolu li ci problème bi mooy Covid 19 dafa doon gan. dugg ci réew mi ci situation yu difficile situation yi mu fi duggee daa fekk ceeb bi yokku diw gi yokku saabu bi yokku meew mi yokku courant bi yokku essence bi yokku lépp yokku buñ xëyee rek nañu coronavirus ñëw na ci biir réew mi ab français moo ko fi indi ñu xëy ñu ab moodu mi ngi dëkk Touba nit ñi am xel automatiquement te semaine bi ñu naan Covid 19 am na fi ñoo lànk ñi ngi marché ci ay prix yu cher ak nañ génne Guy Marius Sagna nit ñi automatiquement dañ naan ñii état bi daf ko jël ngir tafe ko li ndax nu ne defee nañ ko ñoom donc looloo waral ñu bari ci sénégalais yi gëm ñu man mii di wax ak yow bokk naa ci ñi njëkk def sorti ne du dëgg man mii di wax ak yow bokk naa ci ñi njëkk def sorti ne du dëgg te effectivement ba ma koy waxit gëwuma ko parce que yàgg nañoo dem ak ñun ci lu mel noonu mais bi ma defaatee samay gëstu ak samay recherche jokko ceeg docteur Sylla bu centre de santé Darou Manane mu indil ma preuve buy wane ne am na fi damaa defaat sorti ne am na sensibiliser nit ñi génne sama alal ak sama jot ba fii may waxew ci sensibilisation laa nekk di wax nit ñi naa leen nii lañu moytoo maladie bi ak nii ak nii mais nit ñu ko communiqué woon avant noonu moo baaxul mais nit ñi doo tëb rek ne leen yaa sànni aw xeer ci digg kenn ku ne bu tëbee day am fu mu jaar dem mais da nga leen organiser ban leen lii kat bu jógee mën na leen a gaañ bu ko defee nit ñi mën a xam ne nii ak nii la demee mais feebar bu am Siin ñu wax la ko gëmoo ko nga gëm ko mu am Italie ñu wax la ko nga gëm ko mu am France ñu wax la ko nga gëm ko bu amee Sénégal ñu wax la ko gëmoo ko ki la ko wax kan la loolu mooy problème bi feebar bi am na ci àdduna bépp ñun gëm nañ ne am na ci àdduna bi mi ngi faagagal ci àdduna bi lan moo tax mu am Sénégal ñu wax ñu ko gëmuñu ko kon loolu première responsabilité ñi ñu jiite war nañoo xoolaat foofu lu mu doon li tax ñu ne ñu feebar am na te mën naa rey te mi ngi rey ñu wax ñu ko ñun gëmuñu ko te bi mu amee feneen bi ñu ko waxee ñoom ñun gëm nañ ko donc foofu tombo ngi fi boo xam ne ñoom war nañ ci tirer leçon donc loolu rek moo ci problème mais fi mu nekk nii nit ñi gëm nañ ko aussi ñu ngi koy moytu donc li ñuy wax daal mooy ñu sàmmanteeg li kër docteur wax aussi ak li nga xam ne mooy ndigalee xalifa général des mourides joxe ñu boole kook wattandiku tey fagaru nag maanaam boole kook sunu jaamu yàlla ba pare nag di fagaru te ñu li ci des nag ñu bàyyi kook yàlla ndax moom ab jaamam comme tudd na ci coronavirus bi ngay jóge itam ala kulli an coronavirus dafay ñëw jaar fi romb la jàll comme tudd na ci ngay faatoo it fa mu nekk yaay dem di ko jële aussi nag il faut jullit yi gëm yàlla gëm nangu it seen responsabilité mais buñ daw dogalub suñu borom bi ba fàtte nag ndigali yàlla yi donc yii ñu def yëpp ci daw jumaa yeeg jàkka yeeg daw seen responsabilité yëpp xeetu weddi yàlla la gu ñuy def te yëguñu te am nañ ci part de responsabilité ci lu mel nii parce que mbas moom jullit yi xam nañ ne lu daan am la te mën naa am suba lii mën na fi jóge lu gën a métti lii ñëw du tee yàlla di yàlla ba nëga ni suba mën na fi jóge leen ñëwaat fayansu bi yàlla nañu ci yàlla musal mais nag dañ ci boole nag respecté suñu bopp te gëm yàlla nag xam ne nag ab jaamam la sañ na koo teg te jullit ñaar yi da ko warut mooy yàlla may la nga beew mu xañ la nga saalit kon donc buñ demee ba lii ñëw ñu bëgg a daw suñu responsabilité beneen affaire a ci am donc kon nag ci kenn ku ci nekk xoolaat ci lan moo ci sa responsabilité muy jullit bi ak keneen ku mu mën a doon kon jërëjëf Serigne Moustapha dafa mel ne li ñu amoon ci waxtu daf ñoo mujj dab kon mbokk yi yéen a ko gisandoo Serigne Moustapha Messere lañ àndaloon ci waxtaan wi ak tontu yu am solo yooyu mu indi ci question yi Serigne Moustapha kon sa kàddu gu mujj ak population bi lay seetaan waaw kàddu gu mujj ak population bi daal di ñaan li nga xam ne dugg na fi mooy suñu borom génn ko fi ku ci amutoon yàlla bu mu la jege fenn yàlla boo ko gis ku ci amoon it yàlla na sa borom fëgg sa bopp wéral la ba nga delluwaat ci sa njaboot ndax ku ne xam ne lu metti la te tiis première bi rek nee naan leen du mettit wi mais non seulement boo ko amee ni la nit ñiy dawee nga xam ne man dem naa ci ñu am coronavirus toog ak ñun comme nii ma toog ak ñun sëñ bi la àndaloon non seulement ni leen seen koñ di dawee ak ni ñu leen ignoré génne leen ci société bi day mel ne doontul ay doomu aadama kon donc ñaari problème ngay boole da ngay faj aw métti mais nag sa diggante ak sa dëkkandoo yi nga xam ne ñoom nga amoon nga xam ne ñëpp dañ lay daw ignoré la mel na yow mii mënatoo wiiraat ba dellusiwaat ci société bi kon déjà problème am na moo tax ñi ngi ñaanal képp koo xam ne sunu borom teg na nattu bi sa kaw yàlla fëgg sa bopp ba nga xamante ne loolu da nga mën a tàgg moom tam bañ a dal kenn yàlla indi jàmm ci réew mi def ko ci jullit yi bañ tala jàmm yàlla
jërëjëf jërëjëf macha allah Serigne Moustapha Messere waaye jërëjëf ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel foofu ci Afia mbokk yi ni ñu leen ko waxee rek émission xew-xewu jamono bépp sujet boo xam ne bëgg ngeen ñu waxtaanee ko rek da ngeen koy def ci commentaire yi bu ko defee ñi mën leen koo indil jaa ngeen jëf mbokk yi ba beneen